ñu weesu ñaari xew-xew yu am solo amoon na ci bu njëkk bi moo doon ni Adiyu tàmbali na di jàppanteek waa Xuraysin ak li muy bokk ak ñoom diine yépp ndax nee na leen man day déglu naa alxuraanu Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëmuma ko nag waaye waxam ji dafa mel ni ki moo gën a wér seen wax ji ndax kuy saxal ne yàlla kenn la ngeen di dàq ni yàlla du kenn Muhammad li mu saxal dafa mel ni ki moo gën a wóor seeni wax kon loolu ñu bàyyi ci xel ñaareel bi moo di Zinniira te mu tuddoon Nawaara gis ngeen ni jot nañu ko moom na boppam te ki ko jot moo di Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu léegi mu nekk jullit kon it moom ñu seet ndax coono bi mu daan daj ba mu nekkee yéefar ci njabar ak ci yàq ndax dina daj lu toll noonu ci defar ngëmam ak pas-pasam kooku ngeen gis moo di ibnu Buhaysa taxaw ak Abu Amir muy Xaalid ibnu Saïd Xaalid ibnu Saïd mu ngi koy jox xabaar bu neex bi nee na ko sa xarit bu jigéen boobu ñuy tuddee Nawaara moom day Abu Bakar jot na ko jënd na ko ci alal ba goreel na ko kon loolu xabaar la waaye yaakaar naa ni nag boo doxantoo ba ci marché Ukaasa di nga ko fa gis fi ñuy waxal loolu rek ki ñuy tuddee Zuwayb nga xam ni moom ci ñu jëkk nampal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk daw si ne Buhaysa dawal dimbale ji sa yaay mu daw ñëw fekk ko ci berkelle bii ci wetu marché bi ne ko yaay lu mu doon mu ne ko doom kaay ma wax loolu li yéefar yi doon def dama gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb fii ak gëléemam am benn dof boo xam ni dafa jékki-jékki rek daw song gëléemu yonent bi ba xaw a nërmeel yonent bi man ni ma toog sama yaram di daw ci loolu ma jékki-jékki rek man it daal di daw song dof bi nërmeel ma waaye yàlla baax na am ñeneen ñetti nit ñu ñëw di ma dimbale ndax man mënuma taxaw di xool ku toll ni ki sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk ci biiri noonam ñu bëgg koo sonnal man ma taxaw duma ko def loolu moo tax ba ma demee di song waaja xaw maa rey xaw a rey ña ma doon dimbale loola rek moo ci nekk loolu la kon soxna si di nettali doom ji nee na ko ñi ñoo ban yonent bi gis nga kon ñooñu nga xamee ni ñoo doon dimbale soxna sa ñoom it ñu ngay fëlañu ca suuf sa waaye fi ñu toog di wax rek gannaaw ba yonent yàlla Muhammad demee fekk nit ñi bëgg koo sonnal am benn góor gu baax bu fël ca biir koñ ba ne leen góorgóorlu leen yéen waa réew mi man day xaw ma Muhammad bu baax waaye wóor na ma ni man li muy wax dëgg la nekkagul sax jullit moom góor gi nee na leen li ma wóoral moo di ne amul kenn ku bokk ci sëtu yonent yàlla Ibrahima wala yonent yàlla Ismaïl ñëw di wax ju mel ni ki ji Muhammad di wax kon bu ngeen ne Muhammad day waxal yàlla du yonent day waxu njabar loolu mësuma gis ci maam yi mu bokk ca Ibrahima ba ci Ismaïla ku mës a wax loola kon nag wuy ji leen boobu sang li mu leen indi lu dëgg la kon nag gis ngeen làmmiñu dëgg jibati na ca biir Xuraysin ca biir Makka kii nag defe naa ni namoon nañu ko ndax gëj nañ ko gis ci film yi weesu muy Zalim di genn góor Zalim ni bàyyi Adi xam ngeen ni fi mu nekk la mu mënoon mënatu ko ndax tànk ba daggoon nañ ko ngir feebar bu ko daloon mi ngi toog nag li muy def ñu bàyyi ci xel di yett ay xërëm yi ñuy tudde yàlla loolu tax doomam ji daal di ñëw ne ko papa daal yow dafa mel ni ki léegi da ngaa bàyyi génn ak doxantu yaa daan jiite gawar yi di ànd ak ñiy dem dugg ci àll yi yor gànnaay ndax yaa daan jàmbaaru dëkk bi waaye tamit yaay chefu notable yépp léegi nag dama laa gis ngay yatt rek ay xërëm di teg mu ne ko maa yeey di yatt ndax xam nga ni feetu sama yàlla day dikk te sama yàlla gisoon ngeen ko te mooy buwaana nee na lu tax ma war koo màggal moo di arab yépp ak giiru arab yépp yàlla ju ñu mënta am rek sama yàlla ji moom mooy yàlla ji ci gën a màgg ndax moom mooy buwaana bu leen fàtte nag mbokk yi ne ci aaday arab yi giir gu ci nekk dafa amoon xërëmu boppam dañ daan tuddee totem nga xam ne da nga ko daan màggal bu amee keneen ku bokkul ci giir gi bëgg cee màggal day fay kon nag mën nañu wax ni ci wàllu am moo taxoon bëgguñu woon bàyyi seeni yàlla yooyu le ndegam yàlla la
loolu tax kii di zalim nee na ko looloo waral may màggal looloo waral yi tamit may defar ay yàlla yu ndaw ndawaan te yépp war a nekk sëtu buwaana ndax defar naa ci lu mat ñeen fukk ak lu teg doom ji ne ko màggaayu sa yàlla ji ñuy naan buwaana kooku moom réew yépp xam nañ ko waaye nag dafa am lu ma jaaxal baay sa ñàkk a teew ca marché Ocass ndax marché Ocass waxoon nañ leen ci film bi weesu marché la boo xam ne at ba at la daan am benn yoon waykat yeeg ñëpp daan nañ fa teew ku mën sa morom fa nga daan wane ku ëppale sa morom fa nga ko daan wane Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam bi mu nekkee ndaw daan na ko teewee looloo tax góor gi ne ko sama ñàkk a teew nag xam nga man borom jom laa man borom kersa laa te dama yorooni ñaari tànk yu dëgër waaye tey jii nag ma lafañ man zalim nag rus naa ñu ne ka mënoon mënatul ka daan waaxu mën ñëpp di jàmbari góor tey ñu ne mu ngay raam wala mu ngay soox wala mu ngay yor yet di dox loolu laa rus moo tax nga gëj maa gis ca marché Ocass waaye lu fi mën a am rek danaa ñëw ndax doom ji nee na ko kilifa yëpp danañ fa daje kon nag jéemal ñu dem seeti Abu Amir muy Khalid ibnu Saïd ak ndeysaan xale bu jigéen bii di Nawaara kon nag ñu bàyyi turu Zinira bi Zinira ba mu nekkee njabarkat la waaye léegi Nawaara la Abu Saïd di ko nettali ne ko Aboubacar moo joxe alal ba ñu jot la ndeysaan Nawaara ne yàlla na yàlla fay Aboubacrin Aboubacar Aboubacrin mooy ki yàlla baaxe ba wax ci alquran ni wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil aala wala sawfa yarda kon nag yàlla na ko yàlla fay mu laaj nag xale bu góor ba ñu ne ko boo demee marché Ocass di nga ko fa fekk zalima ngoog waxtaan nag doomam ba doom ji ne ko bàyyi war nga teew ca marché boobu nga xam ni marché annuel la at ba at la léegi nag gis ngeen zalim jomb naa di dox ñu naan góor gaa ngay nangam mu warub li nga xam ni moom la arab yi daan jëfandikoo yi tamit di ñëw ca marché bu xumb boobu le waaye nag ci marché bi am na ñaari gan yoo xam ne dinañu bett zalim mu ngoog muy ibnu bu ay sa doomam ak jabaram ndax zalim da ko bàyyi woon ca berkelle ya mu nekkee jeeg ba tey mu màgget loo tax zalim nag lu ngeen di def fii ñu ànd ak tiitaange zalim na leen du ngeen ko fi waxee lu tax ngeen jóge réew ma te mayuma leen permission kon nag yéen soldaar yi yéen gawar yi jàppal leen ma ñaar ñi fi mu waxee loolu ibnu bu ay sa doomam daal di ne ko ni papa suñu mag ji góor moo ñu làq fii moo ñu bàyyi fii kon ñun tumuranke wu ñu mu ne leen maa fi joxe ay ndigal benn góor a fi am te mooy man kon nag jëng leen ñii takk leen jël leen yóbbu leen ca kaw ga maanaam nañu ñibbi réew ma gis ngeen zalim ba tey bàyyeegul waaye na waaraangoog moom tam am na lu mu gis te moo di jàpp nañu soppeem ki nga xam ni moo di ibnu bu aysa ak soxna soosu nga xam ni moo di yaay ibnu bu aysa léegi nag na waara ay fexe lay jéem ngir nu mu mënee sauver ñooñu le maanaam génn leen ci njàqare googu ñu nekk muy xale bu góor bi ak yaayam yàgg na jaar te du jaar ci buntu moom na waara kon nag def na mu daan def jaar na wut na porox ndol ca berkelle ya ngir ñëw seet si ñaar ñooñu ñu jàpp ñu nga kon ki leen def lu nii mooy bàyyu kii di jëkkëru kële nee na leen bu leen tiit bu leen tiit yéen ñi nga xamee ni yéen ay samay mbokk maa ngi leen di xamal ni lu tax waru leen tiit yéen ñaar ñëpp ay jullit ngeen mel leen ni su ma yetu nag moo jigéen ji jëkk a dee ci lislaam moo jëkk gëm yàlla ci lislaam ci jigéen gannaaw Khadija ñu jam ko rey gu ñaaw yonent bi ne ko ak noo mënta dee rek sa kër pare na àjjana loo tax mu ne mel leen ni kon su ma yetu yonent bi romb na ko ne leen iza amantum kuntum mulukan fil janna ku gëm ëllëg àjjana yaa fay buur loo tax na war a ne leen adduna du dara adduna kër guy jeex la adduna keppaar la bu timis jotee keppaar ga dañ ko nag muñ leen rek luñ leen teg ci coono muñ leen kon nag foofa itamit leer na nit ku gëm yàlla fu mu fekkee ñu nar a sonn mu def ci seen xol ak gëm yàlla mbir mu rëy ngoog moo di am na giir goo xam ni jóge na ca kaw ga di ñëw ca Makka di fekk si yàlla yi waaye nag bu ngeen seetloo ci kaw fas wi am na xale boo xam ni dañ koo yeew takk ko xale bi ndax buur la wala ndax dañ koy sakkal pexe ñu xool fan la ñu jëm ak gune googule
ñu ngay wommat xale ba jëm ca seen xërëm bu mag boobu nga xam ni yàlla la ah baay baa nee na yow sama yàlla ji maa la sellal maa la màggal kon nag indil naa la sama doom ni ñu ko baaxoo def ak ni ko giir yëpp baaxoo def yoole la ko lii nag aada la woon adduna si fu nekk amoon na fi kon nag jaasi la ñuy jël ne dañuy cor xale bi yoole ko yàlla yi màggale ko yàlla yi ndax dañ fi tuur deret ci loolu rek ci la Nawaara ànd fit ñëw na yéen a ñàkk fayda yéen a bon yéen a soxor da ngeen di rey koo xam ni yàlla leen ko mayu leen ko seen bopp di ko joxal koo xam ni du gis du dégg te xërëm la yéen a ko tabaxal seen bopp waaye waaye yéen a alku mu indi leen laaya alquran mu nga kon sadaqallahu alazim wax nga dëgg nee na yéen ñii nga xamee ni yéen a sànku waaye waaye xewal ngeen ci loo xam ni yàlla mosu koo xewal ci suuf rey doom rey nit ngir yoole ko yàlla di ko yoole laata ak uzza seen xërëm yi waay waay yéen a ko bon kon nag yal na yàlla alak yal na yàlla teg musiba képp kuy def loolu kon nag toskare ñeel na seen xërëm yi waaye yéen it tamit toskare ñeel la neen jaamuwu leen lu dul ay doj yéen a ko yàttal seen bopp bu ngeen bëggee jaamu wéetal leen yàlla waaye gis nga foofa nit ña song nañ ko di ko duma waaye nag ca saasa addi yu teew na moo ko xettali bu dul woon teeg moom Nawaara mi gëm yàlla ñu sonnal ko nit yu mel noonu nag bari woon nañ ca jamono yonent bi su ñu fekkee kuy jaamu lu dul yàlla rek ñu ñëw woon la dëgg jaay la seen bakken ndax alquran a wax ni inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna waaye xew-xew am na ndax Nawaara mii gaañu dóor nañ ko ba ay leeru bëtam dem silmaxana nee na gisatuma waaye man silmaxana mag ñu ko dóor ba mu silmaxa nee nañu dóoruñu la ba nga silmaxa ak ku yàlla yàlla jàpp kooku itam ngeen bàyyi ci xel nit buy xeex dëgg lu ko dal rek ñu ne ak looloo ko jàpp ak ku jinne yeeg ak ku garab yeeg loo tax ñu ne xamoon nga nit la dal ak ku yàlla yii nga doon xas moo la dal ndax loolu la wala déet bu ñu demee ba ca kanam insha allahu ci film yi di ñëw dañu xam ndax li ko daloon àqu yàlla yi la wala dogalal yàlla la ak fu muy mujjee loolu tax Zuwayb bi ñëw ne ko muñal li day du dara ci ngëm gi nga gëm yàlla ndax gëm boo ko xasee ba am lu la mënta dal rek am nga lu rëy kon nag na nga muñ waaye ndaw si nee na ko kan moom a xettali ba nit ñi rey yu ma ndax yonent bi la mu ne ko déedéet mu ne ko addiyu la mu ne ko addiyu addiyu mi ñëw di ma xettali loolu doy na waar de léegi nag ñu dem ca kër addiyu muy doomu zalim ak xërëmam fu mu jëm ak ci lu ñu nekk addiyu xelam am na léegi njàqare ak sikki sàkk moom bu xoolee xërëm rek gëmatu kilifa yi teew nañu zalima ngoog ca digg ba Abu Sufyaan Nadr ibnu Xaaris Abu Jahlin ñoom ñëpp ñu ngoog ñu ne yow zalim gëj nga màkk de ñu de defoon nañu dootoo teew sax ci marché bu rëy bii waaye ñu ne ko yow zalim sa dëkk boobu ki ñuy naan ngóor si ñuy naan Muhammad tey wër ci réew yi di waaraate di wane ni yàlla kenn la ndax yegg seegu fa zalim ne leen ba ma xamee Muhammad yàgg na booba nekkagul dara kon nag man mënumaa jommal fi muy jaar di woote andee xam naa ni xaw ma ñan lay yóbbu waaye bokkuma ci léegi nag magi dëkk bi ñoom it daal di ne kon ndeyow zalim mucc nga ndegam Muhammad yóbbuwu la Abu Jahlin mi dend ak zalim nee na ñun boo gisee ñu tudde ñu Quraysh te Qurayshin ci arab mooy ñu nekk benn mooy mbooloo nee na boo gisee ñu tudde ñu ko dañu nekk benn naka jekk musuñoo teqali ko kenn musul am ci ñun pexe waaye nag musibaa ngi ñuy bëgg dal Muhammad mi woote Abu Sufyaan jël kaddu dal di ne li am sax moo di Muhammad teqalee na diggante jabar ak jëkkër teqalee na diggante doom teqalee na képp ku àndoon waaye nag yow zalim xam nga ni sa doom moom am na lu mu nekk loo réere zalim ne leen loolu mu doon ñu ne ko sa doom day daal weddi
li fi maam yi bàyyi woon te mooy xërëm yi. zalim borom jom ne leen déedéet seeni yàlla la sama doom Buhay ibnu bu Aysa seeni yàlla la weddi waaye yàlla jëcc doon suñu dëkk te ñu koy tudde Buwaana zalim moom rek la gëm. ah Abu Jahlin ne ko zalim xëy na dese ngaa xam lu bari yëg nañu ne jël nga sa doom ak sa jabar jooje ñëwoon ne dañuy gëm ci Muhammad teg leen ci kaw fas ñu génne leen réew mi waaye yaakaar naa ni demuñu. zalim ne ko wax nga la ca gannaaw dëgg man wóor na ma ni sama doom jooju ñëw fii bëgg di toltoli ak yaayam bi ma ne leen nañ dem nañu ndax boole naa leen ak ay gawar. ah benn kilifa daal di ne mbirum zalim ak doom ji daal taxuñu fi woon sax ñëw léegi xam nga lu xew moo di nañu seet suñuy mbir ñun ak Muhammad moo ñu fi kon nag ndaje moomu tas na léegi seet mbiru Muhammad a fi des kenn ku nekk boo demee nga xalaat ci. Abu Amir Khalid ibnu Saïd mu ngay waxtaan nag ak Adi muy doomu zalim. Khalid ne ko man def woon naa ni yaa nga marché Ukaza mu ne ko jotuma faa dem waaye du ñàkk ne danaa fa dem waaye nag dafa am lu ma lay yëgal moo di dem naa ci Muhammad. Khalid ne ko da ngaa gëm da nga tuub mu ne ko déedéet tuubaguma waaye nag Muhammad li muy wax foog ma fekk foog ma dégg ko. Khalid ne ko yow noo fexe ba dugg fa te doo jullit mu ne ko kaay ma wax la ni ma fa duggee. dafa am benn waay bu ñuy naan Xuseyn am doomam ji ñuy naan Imran baay bi nag nga xam ni moo tudde Useyn waa réewam daal di koy woo ne ko dañu bëgg yow nga dem laajal ñu Muhammad ay laaj yoo xam ni di nga ko gëlëmal rusloo ko ci kanamu taalibeem yi ngir Muhammad daanu ndax du mën a xam tontu bu rafet. ba dem bàyyi xale bi ki ñuy naan Xuseyn waaye doomam jooju nga xam ne nag moo tuddoon Amir moom gëmoon na moom la Adi di nettali nee na bi baay bi demee fekk doom ja ca wetu yonent bi toog doom ji xoolul baay bi ndax baay bi yéefar la Amir moom tuub na moom mi nga xamee ni moom mooy doom bi yonent bi gisee góor gi dugg si te bokkul ci jullit ñi yonent bi daal di ne xajal leen góor gi mu toog góor gi bi mu toogee yonent bi xool ko jéppiwu ko góor gi ñëw tawaayu réewam yónni ko ne Muhammad waaw li ma dégg ndax dëgg la Muhammad ne ko loo dégg mu ne ko dégg naa da ngay xas suñu yàlla ji yonent bi ne ko waaw yan yàlla nga wax mu ne ko suñu yàlla yi ñu am nañu juróom-ñaari yàlla ci suuf ñun góor gi am nañu benn ci asamaan yonent bi ne ko waaw bu réew mi ñàkkee ndox ban yàlla ngeen koy tawat juróom-ñaar ñi ci suuf wala ki ci kaw góor gi ne ko ah xanaa ki ci kaw ndax mbirum taw moom yàlla ji ci kaw rek moo ko yore yonent bi ne ko nag waaw lu leen teree gëm ki nga xamee ni moom mooy kenn te yore taw yore dund bi mu waxee loolu Useyn mi ñëw toog te doomam di jullit Useynu daal di xoolaat yëf yi xam ni Muhammad ku ko dégloo xel rek gëm mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di tuub ci saasi waaye lii yéem Adi yu nag ba mu koy nettali moo di bi góor gi tuubee ci saasi te doomam mu ko jiitu ci lislaam Amir daa jóg foon baayam bi mu foonee baayam Muhammad daal di jooy nit ñëpp xool Muhammad alayhi salaatu wasalaam Muhammad dal gaa ñi daal ne ko ni Muhammad lan moo la jooyloo mu ne li ma jooyloo mooy xale bii tudd Amir bi baayam dee yéefar dugg ci sama néeg xale bi gestu ko yëgul ne sax baayam ñëw na waaye bi baayam tuubee xale bi gestu daw foon baayam lonk ko def ko akolaat yonent bi nee na loolu laa jooy ndax doole lislaam ak fonk gi nga xam ne ni moom la lislaam santaane doom fonk ko baayam Adi yu nee na nag loolu maa ko fekkee loolu laa gis Xuseyn ci boppam daal di tuub doom ji fonk ci kanamu Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam man mi àndoon ak ci délégation bi dugg fekk gis lii ca dëgg-dëgg yéem na ku nekk. kon nag Adi yongoog di waaru di waaru ca la waaroon góor ga ndax ku dugg si nekk yéefar sa doom yëgu la nga tuub sa doom yëg la ci saasi Sayyiduna Muhammad ne man ngëm gi ma gis ci ci Amir mii ngëm googu moo ma yéen man Adi ngëm gu rëy la loolu moo tax
Xaalid ibnu Saïd ne Adi ca dëgg-dëgg gis nga lu réew lu rëy. Adi yu ne ko nag bala ma lay bàyyi yow waaye jox ma ci yaxu alxuraan tuuti li nga ci xam ma ànd ak moom damay tukki di ko jàng. léegi nag ñu dem ca ibnu bu ay ci soxna si Buhaysa. Buhaysa ngi mettitlu nee na sama doom ji ñu jàpp yóbbu. benn soxna ñëw ne ko sa doom kenn reyu ko bul tiit dañ koo tëj rek dañ koo jël sànni ko ci benn teen baa nga ca diggi kër ga. yóbbu nañ leen léegi ca kaw ga ñu nga ca foofa maanaam doomu soxna si la ñu jàpp ca kaw ga tëj ko fa te baayam zalim moo ko tëj. ndey ji ne man fi ma jaar ak baayam sama njàng ak sama jeeg yëpp baayam toroxal ma yaakaar naa ni bu jàppee xale bi dina ko toroxal. soxna si ne ko déet bul tiit zalim ñëwagul mu nga Màkka kon nag mën ngaa daw réew ma seeti sa doom. Buhaysa ngoog di woo doom ja Zuwayb la doom ju tudd waaye nag baayam da koo siboon ba koy wooye ibnu Buhaysa sa doomu yaay man duma sa bàyyi foofu la zalim mujje woon ak doom ji gëmee nag coono ya gën fa bari mu ñëw nag ca teen ba di yuux teen bu dëy la kuñ ko sànni rek daanaka dootoo mën a génn kii garde teen bi daal di sonnal soxna si ne ko demal soxna si ne man xam naa ne yow mii gëm nga Muhammad ngay nëbbu rek ndax da nga ragal sa baay xam naa ne am nga ndey kon fi nga xamee ni fa teg sa ndey teg ma fa teg yéen ma xool sama doom ndax fi nga toll fi ma toll bu fa sa yaay toll woon dana soxla yërmande kon nag maa dimbale doom ndax man maa daan wujjeeg say ndey ndax ñun ñëpp yow zalimay sa baay zalima doon suma jëkkër kon nag boo ma naree toroxal ci sama doom ji te ndey day am yërmande teg ma bay ma xool sama doom. donc loolu la ko soxna si wax yaramam daw na ci niñ koy waxe bokk na xam na yoo xam ni kuñ ko wax rek di nga am yërmande sànni ne xeej ba ne ko waxuma la say la nga xool sa doom waaye nag danaa defi pexe ba mu génn ndax itam waa ji ki muy génn ñoom ñoo bokk benn baay baayam da koo gedd rek mu dem dugg ci diine Muhammad ñu gën koo gedd waaye nag doomu baay ñu seet der ji daw ci seen yaram xam ne ñoo ko bokk kon nag dimbale na doomu baayam yaay jaa ngay woo doom ja gis ngeen fañ ko sànni dañuy fekk teen bu dey loolu moo daan seen prison sànni la fa la joxul buum mbaa joxuñu la échelle doo yéeg doo génn nga fa ba dee noonu la zalim def ci nga xam ni moo di Zuwayb te ñu ko si xamee ci ibnu Buhaysa bi mu génnee nee na yaay ne ko yaay say rongoñ fomp ko waaye yaay sooy boo bég kenn du nekk jullit ba noppi nattu dal nga def ni yàlla nekk xarit na ko waaw doom loo may wax ci lu ma neex coono bi nga nekkee man ma nekke ko lan moo fi neex gëm nañu yàlla gëm Muhammad coono tegu ci suñu kaw metti na xale bi na yaay kaay mu waar gis nga nag boo xasee ba gëm yàlla lu la waaye teg ci coono weesuwul àdduna ndax nit mënu laa teg coono ba teg la ko àllaaxira teg nga gëm yàlla doom ji nekk xamal ni ku yaakaar payub yàlla ko daj àdduna war na laa neex ndax ñun bokkaale wu ñoo ko yàlla kenn te itamit ñun jullit lañu yaay ji ne ko waaw doom xanaa ragaloo dee ndax lii kat buntu dee la xale ne ko dee ak nelaw benn la kuy nelaw du yeewu waratoo ragal dee ñaareel bi ku ñu dóor jaas yi moom ak ku yoo mat ñooy ndax xamal ni ku gëm yàlla boo duggee bàmmeel fekk fa àjjana waaye ku gëm yàlla itam boo duggee àjjana fekk fa naataange ku mul yàlla nag sa àdduna bu neexee bu naqdee fa ngay mujj day naqdi loolu tax mu ne ko kon yaay àdduna bu ñàkk fayda mii nga xam ni dafa doo ker nga xam ni balaa timis keppaar gi dem fi nit daj bu mu tax sa gëm yàlla rëcc la kon nag ñoo ànd ak gëm yàlla xale daal di koy nettali nag ma fàttali la yaay nit ñu baax ñi la ñu daj amoon naa xarit bu gëm yàlla waaye ba ñu xamee ni gëm na yàlla ak ngam ba weddi yàlla daf koo jàpp teg ko ci naaj bu tàng loolu doyul mu koy séndal ci safara xarit boobu nga xamee ni nag moom moo gëmoon yàlla ñu koy def lu mel nii mu tawat ko yoon ci yàlla Muhammad ne ko gëm naa la gëm naa yàlla waaye nag samay kilifa dañ may lakk di ma lakk ba ci safara sax ñu ma ciy lakk yonent bi lu mu ko tontu dafa ni ko coono bi ngeen daj yéen jullit ñi bi ñu gëmoon yoon ci yàlla Ibrahima ak Moussa ak Noohin ñoo leen ëppale woon coono
ndax nit daan nañ ko jàpp taxawal ko ba ñëpp seen ko ñu koy siyee jël si di ko dagg tàmbali ca bopp ba ci suuf xaaj ko ñaar te duñu weddi yàlla ba mukk loolu yonent bi wax na ko kooku ñu doon mbugal kon xale bi bëgg a xamal yaay ji ne ko loo daj ci yoonu yàlla booye boo muñ ko ndax alquran wax na ko ci beneen laaya wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid ñu lay mbugal fekk nga gëm yàlla raw nga ña nekk ci nooflaay te nekkuñu ci lu neex yàlla mu nga kon xale ba waar na ndey ja kon nag dina ko mettit bu mu ñu tax a saalit soxna si ne kon yàlla nañu yàlla musal ci coono boo xam ne day rek ci gëm yàlla ñu dellu Makka gis kilifay Makka toog Abu Jahlin Abu Sufyaan ñu ngay waxtal di ne waaw ñun suñu wëndeelu gu metti ji fu nekk ñu dugg fa salaamaaleykum fële maaleykum salaam fa ca des waaw ñun ban lu ñu ci am ban njariñ lañ ci am ndax ñun li ñuy fajiwul te dégg nañu ne Muhammad a ngi woote dégg nañu ne ngir Bani Qays yónnee nañu ndax dafa am problème bu Abu Sufyaan di nettali ak Abu Jahl ndax dañu ne dafa am giru arab boo xam ni dañu jékki-jékki am seen xar mu jékki-jékki mbëdd ñuy werante ndax dañ koy lekk wala duñ ko lekk ñu yónnee ci perse yi nga xam ne ñoom ci la ñu dépendre woon ci wàllu culture ak xam-xam ñuy laaj mbëdd ndax war nañ ko mën a lekk waaye ba ñu demee xam-xam bañ fa jëlee moo di ne dagan na ngeen lekk ko loolu la ñu wax arab yi ñu ne kon nag am nañu lu ñu yóbbul Muhammad moom mii xëy di nettali njabaram gu rëy gi dañ ko yóbbul problème bi gaa yi daal di dem ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw yàlla daf ñu sant ñuy rey li ñuy lekk ñun bu ñu rendee dunde waaye bu yàlla reyee nag yow Muhammad loo ci xam Muhammad na leen daganul ñu ne ko nag musiba am na yow sa yàlla ji lay yónni yow boo reyee mu dagan moom mi la yónni bu reyee du dagan waaw Muhammad foo ko teg gis ngeen loolu la mag ñi di netti ñu ne kon nag li fi am moo di ne Muhammad a ngi wër ak njabaram di wax di ami client di am ay nit ñun ñu toog fii di coow rek léegi nag ñu ngay waxtaan ci seen biir kenn dal di ne man am na lu ma jaaxal yéen mag ñi lu ngeen wax ci saa si génn ci ku dem boo tëddee nelaw fàtte boo toogee sa waxtu soxna fàtte ko lekk ba suur fàtte plan day wóor day yàgg ndax yéen gis ngeen Abu Jahlin mu ngi leen di fàttali loolu nee na leen mosoon ngeen wax nañ bind ku nekk signé ne dañuy dagg Muhammad ak waa këram waaye ba tey ba kañ nag ñaareel bi woon ngeen ni Muhammad dañu koy xeex dañu koy génne réew mi ba tey yenn ay wax di bàyyi rek waxtaan ni ay tappale ngeen ay tappalekat ngeen keneen ki itam di tuumaal ka ca des nen yow Nadr yow de fi mu nekk waroo kenn yow mu ngaa yorub dasi dem ci benn xur bu ñu naan ajun ne yaa ngi xaar Muhammad yaa jóge ci mbooloo mi ne tey ma liquidé ko ñu dem ba mu yàgg nga dellu si ñu ne la ana la Muhammad nga ni Muhammad def maa romb di dem yow ana sa njàmbaar ana sa fit kon yow lu yàqu yow keneen ki daal di ne yow Abu Jahlin yow it boo gisee mbooloo mi di dox kenn ku ci nekk bu toogee fii di xëbalaate waaye bu fi jógee sotti na yow Abu Jahlin mës ngaa def lu mel noonu la mës nga ni Muhammad fu ma ko gis nangam fu ma ko gis nangam benn bés nga daw ak sa ñaq bu rëy ñëw ci suñu kanam naan benn kuye may dàq naan Muhammad dafa am yu mu àndal kon nag yëf yi bu amee fu mu cange yéen ñëpp la ولكن محمدا يجزم لأصحابه أنه محفوظ حتى يتم Abu Sufyaan ne kon nag dafa mel ni ki ñun ñii ñëpp kat amuñu toor ndax dañu dégg ñu ne Muhammad kat yàllaa koy wattu te wax nañu dëgg ndax yàllaa wàcce ci alquran ne wallahu yaasimuka min annaas nee na Muhammad duma ko booleeg ay garde corps ak i gori Muhammad maa koy wattul sama bopp loo tax yéefari Màkka daal di ne kon day mbir yi doy na waar keneen ki daal di ne waaye yow da ngay lox sax yow gis nga ñoom ci seen bopp li ñuy tëral yépp daanaka fit nekku ci ndax dëgg mooy féete kaw alxaqu yaala wala yu'la fi ñu mujj nag ci seen waxtaan wi moo di ne kon nag Muhammad borom njabar la moom daal njabar ak gisaane def koo mokkal ba daanaka ay mbiram doy na waar kon nag am na lu xew waa ji doog a ñëw ñu ne ko yow waa ji nag muy Axnas ibnu Shurayh ku jàng histoire am ci lislaam xam ni am na fu mu jaar ak yonent bi ñu ne ko yow da ngay yegg si léegi waaye dafa mel ni ki da indaale wuloo jàmm mu ne man dëgg la
dama ñëw Makka ngir aj si waaye maa ngi ànd ak ku ñu naan Tufayl ibnu Umar muy kilifa ak Dawsi moom nga xamee ni nag mi ngi waaj a yegg si dama gis ay niti Muhammad di ko propagande pour gëmloo ko Abu Sufyaan ci boppam nag dal di ne kilifa googu nga xamee ni moo di Tufayl ndegam Muhammad a ngi koy waaj a propagande ñun nañu jiitu Muhammad ci kilifa googu ndax Muhammad bu fa jëkkee rek jeex na bu waxtaanee ak moom rek mu gëm waaye nag ma xamal leen waa ji ñuy seeti ku naqadi deret bi yow Abu Jahlin neexuloo yónni ci waajooju ndax yow da nga gaaw a mer kooka daa gaaw a mer gaa ñi daal di ne Abu Sufyaan tànn nañ la demal wax ak moom balaa Muhammad di jëkk ci nopp bi waajaa ngi noonu toog nag kooku mooy Tufayl ibnu Amr mi ngi jàkkaarloo ak Adiyu suñu waaj Adiyu ñëw na di waxtaan ak moom ci mbir yi xamee ni nag mooy mbiram ci jamono ji moom Adiy ndax bu ñu fàtte ni métier Adiyu moo di caravanier la maanaam ñiy escorter gawar yi ñuy génn Makka di dem ba Madina di yóbbu alalu Xuraysin ba bandi du ñu nangu seen alal moom ci ñuy taxaw di escorter alalu waa Xuraysin ci la bopp loo tax bi mu ñëwee gis kilifa gi Tufayl ibnu Amar nee na ko dama bëgg boo amee alal nga participer ndax dañ daan dajale seen alal ñoom ñëpp jënd marchandise dem jaayi booru Syrie ak Irak dellu si fi Adiyu di waxtaane ko Busaan mi kilifa Xuraysin ni ñëw na daal di ne yow day Tufayl yow laa soxla woon waaye comme que fekk naa fi Adiyu waxtaan wi ci bokk ndax mbir yi mbiram la